kii gannaaw bu nu sante sunu boroom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi baal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp yàlla na yàlla bari jéggal bokk yi ci at mu jot am na bis boo xam ne dañu koo jàpp tudde ko bisub àdduna bi di ca tudde ko bisub njaboot gi njaboot nag ci dégginu àdduna boobu ñuy wax te bokk yi saa boo déggee ñu ne àdduna bi limaale wuñ ci ñun ñi nga xam ne yoruñu lu suukar baraaba buñ ne àdduna bi rek ñañ ca jublu mooy ña nga xam ne nawloonte nañ waaye boolewuñ ci ñi nga xam ne yoruñu lu suukar baraaba ñooñu nag seenu déggin ci njaboot ab jullit war na koo xàmmee ak déggin bi lislaam wax ne na ko ab jullit déggi njaboot bokk yi ñoo xam ne bu ñuy lim ak njaboot danañ tudd nit naam waaye léeg-léeg ñu boole ca muus boole ko ci njaboot gi am na ñoo xam ne muus rek moo leen di wétti léeg-léeg ñu boole ca bëy wu ndaw léeg-léeg da ngay dem ci koo xam ne bëy wu ndaw dong moo koy wétti mooy wétti lam am na ñu ci ëppal sax dem ba jël jaan ñi nga xam ne sax nit ku ñu ñi mu ko tudd def ko wéttal loolu nag bokkut ak fa lislaam joxañ jullit bi moom mu nag su fekkee dafa jàpp ci at mi bis bu mu naan bisub njaboot gi la jullit yëpp buruñ caa maase dugg naan bis biñ jagale njaboot gi ci àdduna bi te xam na ñoom dañ cey naawandoo dong ni rammutu waaye am tam ak jaxaay amu ca kenn ku def rammutu nattalo tolluwuñ ay donc tolluwuñ ay laaf bokkuñu fi ñuy naaw jëm bokkuñu lu ñuy lekk sax fa ndax ramatu du fàdd bay lekk mënut a fàdd kenn ba di ko lekk kon bokk jullit war nañ xàmmee saa su nekk fa muy teg tànkam lu àdduna yëngu-yëngu ak lu mu soppi bokk yi ana fu lislaam joxoñ jullit bi ne ko fee la njaboot nekk moo ko wax ci alxuraan ne bokk na ci ay kawtéefam moom suñu borom subhanahu wa taala bind gi mu bind nun nit ñi bala ma cay ñu ma fàttali ne njaboot la ko tudd dëgg mooy koo xam ne da nga koy woo mu dikk bari na lu ñuy woo mu ñëw waaye da ngay wax mu tontu la da ngay wax nag mu tontu loo xam ne day méngoo ak li ngay wax doo wax ba nag muy sab wala muy yëngal bopp wala muy yëngali laa xam déedéet moo tax suñu borom ne bokk na ci ay kawtéefam dëgg yi ñuy xool yoo xam ne ku am xel war nga ciy xalaat bind gi mu bind nun nit muy góor ak jigéen ku ci nekk mel na ko yàlla binde woon ba muy judd nee na ku àdduna la jaaxal demal xool foofu rek kenn ku nekk na ko yàlla bindee woon muy góor wala muy jigéen ba muy ñëw ci àdduna mën naa soppiku nag yóbbaale ko ba mu xëy mel na neen waaye kenn ku ci nekk nay delloo xelam na ko yàlla bindee woon ba muy ñëw ci kaw suuf si muy ku góor ak ku jigéen ñu dox ba yàgg kenn ku ci nekk xelam nekk ci taxawal njaboot foofu nag mu ne leen def leen ndànk mu wan leen ana nu ñuy tànne ku bëgg a taxawal njaboot ana nu mu koy tànne mu mel ne góor la jëkk a waxal waaye wax nag jigéen ñi ab lim faw kii jiitu ke topp ca waaye ñoom ñaar kenn ku ci nekk dalaa wan ay nattukaay yoo xam ne saa bu sam xel nekkee ci taxawal njaboot ana noo koy tànne wa min ayaatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunu ilayha wa ja'ala baynakum mawaddatan wa rahmatan inna fi dalika la ayatin li qawmin yatafakkarun bokk yi ci suñuy
kàllaama moom dañoo dajal lépp ci benn baat walla ñaar mbokk yi nit ku góor su demee ba tabax kër ku ci dugg xool xam ne kii tabax na kër dëgg la tabax li ñu xam ci ay kër lii ne ci kër lépp ma nga ci kër gis nga su amagul soxna duñ ko tuddee ku am kër waaye ku am soxna te amagul kër dañ naan diw samp na kër kon day mel ni jigéen moom mooy kër foofu it nit ku ñëw sedd na fi jigéen loo xam ne kenn seddu ko gannaaw da koo tuddee kër ak la ci biiram lépp fa kon njaboot bu lislaam joxoñe jullit fa mu ko njëkk a joxoñ mooy góor ak jigéen kenn ku ci nekk mel na ko yàlla binde woon su boobaa la ñuy am yaakaar ne yëf ya mën naa barkeel seqi ñu ëpp kenn ëpp ñaar moo tax suñu borom wax ci alxuraan ne ku ko mën na ko def waaye ku ko bëgg a def te mënu koo def it ku ko mën a jàppale ba mu def ko na ko sa jàppale wa ankihu l-ayama minkum was-salihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqara yughnihim allahu min fadlihi wallahu wasi'un alim bokk yi taxawal njaboot benn ak jaamu yàlla ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne bu ëllëgee day fuukarewu bu ñu ko woowee woo ay ndaw yàlla yi ko jiitu woon kenn ku ci nekk ànd ak sa mbooloo nee na moom day bu sañoon day fuukarewu ca kanam ñooña ndax moo leen ëpple aw xeet kon jaamu yàlla bu rëy da caa nekk waaye suñ bëggee ay góor ak jigéen ne gàññ ci réew mi it faw ñu jaar foofu bu ñu wax mënut a jaare fenn fu dul ci góor ak jigéen kese góor ak nit ak jigéen ñi nit waaw léeg-léeg gis koo xam day nax boppam yor doom joo xam ne nee naay dafa doomoo wutal ko ay këyit ñu naa ko sa doom ci muy wane ay mbagg te wóor na ko na juru ko te xale boobee mu yore saa bu demee ba xam ne juru ko it duutu yëg dara ci moom yëg-yëg bi muy yëg ci moom ba tax fu mu dem mu topp ko la mën a gudd boppam rek waaye saa bu demee ba xam ne kii juru ko moom duutu yëg dara ci diggante ne moom nu muy fexe ba tàggoog moom dong lay nekk kon ay gone yu jigéen ak yu góor yoo xam ni saa bu ñu séenee seen ndey wala seen bàyyi fëx wutaliku bañ mën a gudd dox lañ koy tàmbalee xàmmee ñoom ñaar ñooñu la ñu jëkk xàmmee suñ ci jógee tàmbalee xàmmee ñu dëkk ci kër gi wala ba ñu dëkk ci koñ bi bu ñu mënee dox seen loxo waaye léeg-léeg gis ko dama kuy nax boppam yor loo xam ne dañ koy defar ba mel ni nit yor nopp yu gudd toll na mu ko bëggee ndax moo naan defaral na bu toll nii fu mu jëm gagar gagaree ko di ko jëndal li ñu jëndal doomi nit ñi te wóor na ko ne du ko jariñoo bal faalu kabiruhum hada fasaluhum in kaanu yantiqun fa rajau ila anfusihim summa nukisu ala ruusihim laqad alimta ma haulaa yantiqun kon jamono ba ko alxuraan di wax booba nit ñi foofu lañ tolloon waaye jamaat ba yàgg nit ñi wëlbatiku waat jëmaat foofa di gagar gagaree loo xam ne boo ko waxee du la wuy foo ko fàtte mun fa jële boppam bu doon lakkatam dafay toog bu doon ndox day lab waaye mënut a wax lenn lu tax ñu wallu ko mu def ko doom dellu gën a mënu ko weesu waaye bokk yi fas yéene samp kër dana def ñàkk bu ñàkk nit ki moo xam muy góor wala jigéen waaye it mën naa musal nit ñi ñu di ko joxoñ waaye it dana boole nit ki ci ñi fi bàyyi dara
bàyyi fi dara ñu di ko xool nee nañ baat bi ñuy wax dee dëgg mooy koo xam ne dem na bàyyiwu fi dara waaw du sikk nag am nañu yàlla dogal ci ñoom lool yahabu liman yashaau inathan wa yahabu liman yashaau dhukura aw yuzawijuhum dhukranan wa inathan wa yaj'alu man yashaau aqima waaye am na ñoo xam ne ñoo ko ci jublu ñu naan bëgguñu ko ñooñu ñu leen fa indi bu ñu defoon ni ñoom duñ am moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yéen mag ñi ak ndaw ñi shaab ci mag la jëm kon ka ko mag mën na caa bokk yéen ndaw ñépp ak seeni mag ku ci mën a taxawal njaboot jaare ko ci samp kër na ko def ku ko mënut ba mën a mucc ci yee ma doon wax luñ koy joxoñe na dëkke koor mais faral di wor lu bari boobu ndax koor day yar ak ruux day yar bakkan day yar bànneex Yonent bi sallallahu alayhi wasallam teg ci ne dërëm bi gën ci bu nit di génne di ko joxe mooy bi mu jëmale ci ak njabootam njabootam nag ka ci jiitu mooy bu dee góor la soxnaam bu dee jigéen kam dëkkal ci kër gi di borom këram ñaar ñooñu ñoo fay nekk ba yàgg ñeneen fay fekk leen fa mag ñi daan nañu wax ne diw mii de daa toll fi waxtaan neexe nag waxtaan fi mu neexe mooy suy wax la ko soob ba déwén kenn du ko mën a wàññi rawati nag mu toog ca ëttam ndax su jigéen waxee mu ne ko yéen yow mënoo cee xam ndax booba ñëwagoo ci kër gi kooku lay fax kooku moom mënu cee bokk su ko ne waxee mu ne ko hee yow kat booba ñëwagoo ba jigéen ñëwagul moom ko ne mënagut a am ko kon ku ko fekk moom lu ko neex wax boo déggee alquran di wax ne yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naaran waquduha annaasu wal xijaara day fekk mu am dara yéen ñi gëm yàlla ñépp fexe leen ba bañ a dem sawara waaye fexe leen ba bu seen kenn dem sawara day fekk kenn nekk fa sawara wi nga xam ne bu doon daamar la koy doxal mooy nit ñi lay lakk ak doj di ko dunde yàlla na ci Yàlla musal góor na am na fu ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxoñ ne ko booy wuti fas yéene samp ko ñeenta ngi ni ñoo xam ne na nga ko tànn kenn yent yëpp su dajee ci kenn mu gën caa baaxati tunkaxul mar'atu li arba am na koo xam ne góor da koy tànn digal nañ ko mu tànn ko ndax ci yax sàngam la bokk ay muñkat lañu ay mbañu rus lañu benn muy ab yax walla bokk mu rafet lool gis nga yax sàngam la bokk bu dee ci wut soxna moom am na solo bu fekkee yar nañ ko yar ba ña ko jiitu woon yaroo woon ndax léeg-léeg nga gis garab goo xam ne gii day doon garab bi lool ñor xom neex a jariñoo lool am ca yoo xam ne sànni dong lañ koy def te mu ne garab gi leen bokku ci yuxrijul hayya minal mayyiti wa yuxrijul mayyita minal hayy waaye su fekkee yar bu ba ma ñoo yoroon lañ ko yar jar na dikk tànn jar na tànn bokk ñaareel ba muy koo xam ne dañ koy seetaan fu mu taxaw dañ koy seetaan kooku it ku ca jot mën na ko musal ci lu bari ndax saa bu bëggee xool keneen xelam dem ca kooku am na njëriñ tuuti waaye yàlla bu mu doon taarub kaani xeen ñu tax lool xonq coy waaye boo ko tucc ci lay day ba gis jikkoom waaye it neen bu dee fam bokk dañoo bari alal ja moom du la jëriñ dara ndax jële ko fa taxut ab dundam wàcc la waaye la muy jëriñ mooy du la sonal mën na la bañ a sonal ci yenn yi
saa bu soxlaa bu xelam demee ci yow amoo ko te bëgg na faa nekk mu dem ci ay bokkam ñu jox ko lañ ko jox te kenn du ko yëg mu ñett mu des kenn nag koo xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi tudd moo gën ci ab jullit muy kuñ yar yaru diine te mu koy jëfe nee na kooka boo ca dalee moom luñ la ca laaj jar na ndax day gën di baax di teew li tax mu mujjee ko nag yàlla rek ko xam waaye ku jàng tuuti ci waxin woowu da nga xam ne dafa def taaxirul mutaqaddim daa am taqdim mutaaxir am mooy nga tudd li la gën a ñor ya cay topp ca yooyu amul la solo wala nga nekk ba bala gën a amal solo nga mujj ko tudd ndax doo ci tagaat beneen tunkaxu al arbaa tunkaxu al maratu li arbaa li maaliha wa li xasabiha wa li jamaliha wa li diiniha fadfar bi dati diin taribat yadaak waaye nag bokk yi di taxoon ma taxaw tuuti ci boroom yax bu rëy ba noppi ñu yar ko yaru ay maamam walla ku rafet lool ba noppi yor mel ni kaani xeeñ nee nañ ndam lu nekk la na ci biir rek moom lay xeeñ ñaare te it léeg-léeg nit am ci nit yaakaar lool ndax yax ba ndax taar ba ndax alal ja mu dem doo fekk dara ca yooyu yam nañu ca musal waaye diine moom ka ca teg tànkam dafay gën di bëgg day gën a neex ci moom day gën a nangu waaye jigéen nit nee nañ ko booy tànnal ki am diine yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne bu ak góor ñëwee naa di wax ci sa doom seetal rek bu amee diine am na ñoo xam dañuy dégg ñu ne diw moom lu am diine rek lay may doomam bu ñëwee li muy jëkk laaj fu waajukaay ba nekk ndax dama bëgg yeesal njàpp su yeesalee njàpp daal di julli ñaari rakka ci saa si ñu ne ko toogal lekk mu daal di génne ab téeréem ci am lay jàng am na waaye nag ñunt bi ñëw diine kese ndax mën nañ kaa ndax nit ci noonu waaye daf caa teg jikko mënees na koo xam boo ne ko mën nga dem ba ginnaaw suba wala xaar ma dikk dem yan ko soo ñëwee fekk mu dem joxaat ko bés su ñëwatee fekk mu dem la génn kilifa waxoon lay daal di ñëw da ko ne daa bëgg ñu jox ko ci digg wi kooko nekk ca maam ya ba tey ne ko ñun di digg wi daawuñ ci joxe bàyyil ba gàmm ga moom mu ne mënta nekk gàmm xalaatu ko sax mu ne ko mënoo nekk gàmm mu ne ko mënuma nekk gàmm mu ne ko yow loo xam ne bu ñu la ko joxee fii ba àllaaxira bu ngeen bokkee dem aljanna yéen a fay bokk dugg duñ la ko laajaat fekk àllaaxira àllaaxira moo gën a sot ku mënta nekk gàmm gi maa dana ko mën a muñal bokk fii ba àllaaxira kon bokk ci ku ca daf caa am solo ida xataba ilaykum man tardawna diinahu wa xuluqahu fa zawwijuuhu illa tafaaluhu takun fitnatun fi l ardi wa fasadun arid soo ko joxee koo xam ne kii amul jikko ju rafet amul diine dund ko cib àtte ngay dëkk cib woote te ngay dëkk day mujj ba wutul sax danga ko mujj bloqué sax la ku dem ca Ihya Ulumuddin da nga ca fekk Imaamul Ghazali nee na am na ko ñëwoon ci Xasanul Basri ne ko daa bari ñu ñëw ca doomam di ko wax doomam di ko bëgg kan la ko ci war a may mu ne ko seetal ka te gën a ragal yàlla mooy ka ca teg tànk fa yàlla teglu rek su fekkee jigéen ji bëgg na ko baax na day gën a baax su fekkee jigéen ji bëgg ko it kooko def na la man jaanam wàcc na bëgg na fa mu war a bëgg
kon boobu bokk yi loolu moo tudd njaboot ci lislaam mooy koo xam ne dana teg ba àgg ca bëgg samp kër ne lislaam nu may def mu ne ko demal tànn ci ñeenti ñi kenn waaye su ma la doon tànnal damay tànnal boroom ku am diine te di ko dund waaye danay jigéen ji ñi lay wut si mën naa bari ndax koo xam ne kenn ku ne mën na ko bàyyee kenn koo xam ne kii ñëpp mën nañ ko bàyyee moom jagu dem di wuti di ngoro ji ñëpp mën laa bàyyee kooka jagut ñàkkul lu ca ne ca tàggal sa bopp tànnaloo nañ jigéen bi tànnaloo góor gi fi may jeexale nag mooy ñooñu ne dañuy taxawal bis boo xam ne adduna yépp koy bokk te junj naa léegi adduna boobu lañ ci jub mooy kuréel bu tuuti bu bari la lool saa boo déggee ci seen biir ñoom ñoo tudd adduna bi ñi ci des ñëpp dañ cee lang nii rek waaye lu yëngu mën nañoo war ñooñu nag ñuy ñëw bëgg ñoo teggiloo li ñu lislaam digal bëgg faa toog ñoom daw leen doo dégg bu fekkee daw ni yéen am na lu ñu jublu ci daw leen foofu ngeen nekk du fa jóge leen fa bu ngeen fa jógee dafa bëgg ñoo toog donc te rus naa bokk ngeen di toog moom la suñu borom di wax ne wallahu yuridu an yatuba alaykum wa yuridu alladina yattabi'una ash-shahawati an tamilu maylan azima ñaa moom li ñu bëgg mooy fii ngeen jëm ngeen lajj jàdd wala ngeen toog di xaar bu leen gestu jëm leen fa leen lislaam sant fa la aw yiw nekk bokk yi bu ñu demee ba naan ci miraas ay julliti neen góor ak jigéen a war a tolloo ba ci miraas ñoom ñoo gën a xam yàlla góor ak jigéen déedéet bu ñu demee ba naan dañoo war a jox léegi sañ-sañ jigéen su bëggee yar doomam yar ko jigéen dañ ko yor moom bi xanaa xamuñu jigéen moom siñ li ko lislaam defal kenn defalu gis nga jigéen jaaree fii ma wax léegi benn fekkee waa ji daa samp kër indi jigéen teg fa da koy yor bu amee doom ju jigéen dañ koy yor moom doom ju jigéen jooju ba muy dem kër ñu joxaat ko borom këram kuy da ko yor xanaa kon jigéen moom lislaam da ko noppal waaye suñu koy gëm ne jigéen ñi dañoo war a def li góor ñi def lépp musiba nar naa am nar nañ leen a sonal nar nañ leen a réeral waaye bu ñu demee ba ab jullit taxaw wax ne passé moom kañ fasaloon mënu ko fecc ci waat lu dul daa dem barab sàngam ñoo yaa ko feñ te ab jullit wax ko kooku moom xanaa bay wër xel ne bu faatoo danañ ko jàngal lixlaas suñ ko jàngal lixlaas a ngay muuru ña koy jàngal kon bokk yi bis boobu bu ñëwee lu yëngu ya bari nañ xam fa ab jullit taxaw lan la ñuy wax famille wala famille junj naa ne lim nañ te nit góor ak jigéen waaye léeg-léeg ñu limaale te muus wala bëy wala xar wala sax rabu àll woo xam ne bii kenn mënut a dëkk ak moom ñu fab ko yar ko seen biir kër di ko wér ko boole ko ci famille moo tax ab jullit saa su nekk nay teg tànkam fa ko yàlla teg loo te wóor na ko ne lu mu ci wéet dana ma sa am wéttal wala yansuranna allahu man yansur yàlla na yàlla defal dëgg ak topp te mësuñu seytaan nekk pakkam te diggloo ñu ba faw njàngaleem lislaam ak wooteem bañ mën koo xàmmee ak wooteeb keneen ak wooteeb ñeneen yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina محمد خير جميع الكون وكان لي بالله